jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci jàmbaar news mbokk yi kon am nañ kontaante ak mbégte bu baax di leen siyaar di leen màggal tey nag ñu seet si koo xamante ni kenn du ko présenté ci làmb muy Batika nag moom ancien gloire la yéen ñëpp xam ngeen ko ci làmb macha allah mu neex saf xolam te et puis lépp lu mu analyser rek mu teg ko ci dëgg ak dëggu Batika mi nga xamante ni saa su ne mooy teg mbëri ci yoon di leen teg ci yoonu siraatal mustaxim moom lañ seet si ngir waxtaan ak moom ndokkale ko bu baax baalu ko àq ci julli gi baal ko àq ñaan yàlla boole ñu jéggal Batika maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. jili bu jàmbaar ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli Seydina Muhammad sant suñu ñaari waajur am de di la ñaanal borom chaîne bi bu ñaan jàmbaar am de di ñaanal ndax àddina noonu la nga xam ne di ko ñaan ki nga xam ne Mansour Ba am de xale bu ndaw nga xamante ni comportement am ñëpp a ko rafetlu lépp mi ngi xool luy jëmeloo dëkk kanam am de di ko ñaanal lu mu mën déwén yàlla na ko mën lu ko raw waaw ndax léegi tey boo dee xool lii dafa rafet ñëpp di ko am de di leen rafetlu seen teewaay ak seen lépp am de di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne moo am lépp daal yàlla na yàlla yokk sutura ak wér ak lépp ci daraje Seydina Muhammad barke Serigne Touba. ñëpp xamee nañ Batika ci àtte sariya mbër yi wóorul ba weeru koor wi jeex tey di korité wala ñu korité ba noppi ban daan nga leen fas yéene daan ak lan nga leen wax xanaa am nañ gàcce de. waaw wax naa leen ko ndax xam na koor moom yàlla dañ moo koy fayal boppam. jarul di ko caaxaane wala di ko def dara tey mën nga di woor sax doog def lu la neex loolu nga xam ne kii wooroon def na ko mais lu tolloog weeru koor yàlla ne képp ku ci def dara maa ngi jël en charge fayal ko sama bopp ñu mbëri yoo xam ne dañu war a am jom am comportement am de xam ne lii kat du dara tey mën nga woor weeru koor bi jeex na tey ñi nga xamante wóoruñu woon sax tey fu ñu bëri ñu wóor woon ñun ñoo leen ëpp doole ndax di nga ci am yàlla am ci yonante bi ndax woor dafa baax mais tey mënoo toll nu la neex posé 100 nangam kilo mosoo feebar dara am de koor jot nga ni doo woor da ngay lekk bañ a perdre sa poids loolu rafetul loolu c'est pas normal am de loolu képp ko ko def tey ji loolu rafetul yàlla dina la mere doo nit ñi mere la te boobaa boo amoon combat sax mën na am doo ci am ndam ndax loolu baaxu yàlla lay woon ne lépp borom bi moom lépp nit ki boo dee jullit dañ la war a santaane ngay julli di wóor yooyu am de boo amee àlla dem aji màkk boo amul nga xam ne yàlla wërsëg mu wàcc la yàlla sonal kenn ci dara waaw mi ngi noonu nag bu fekkee da ngay nekk ci préparation bu ñu génnee ci koor gi rek semaine bu njëkk nga woote nga bëre est-ce que ànd naa koor ak ñaari séance ak 3 séances waaw nga dem bëri am na jour yi woor di football mu football a gën a metti bëri mën nga woor même pas 2 minutes jël la am mais da ngay gis fu jour yi woor di football am presque ay 120 minutes ñu def prolongation yëpp ñuy joué loolu du si dara woor du question caaxaan wala nit du ko war a def yàlla da koo santaane loolu c'est force la am déet xanaa nga feebar mais boobu feebar da nga war a woor ci kàttanu yàlla woor dafa baax barke alxuraanu karim loolu boo ko defee wóoru loolu après ñàkk fayda wala ñàkk jom loolu rafetul sax ni da ngay am jom da ngay bëgg sa diine am de xam ne lii kat maa ngi bëre xamoo yàlla moo ma sax xamoo kañ la may yóbba kañ la am déet mi ngi chaque jour ma ni dañuy xam ne dee nañ koy xalaat bu baax a baax a baax waxtu bu ne mën na ñëw barke waxtu bu ne mën nga ñëw mën na ñëw ci nelaw mën na ñëw ci voyage mën na ñëw ci tukki mbiru yàlla mënoo koo xam am de kon boo defee noonu ñëpp nañ ko delluwaat seen xel ci yàlla di woor bu koor bi jeexee nga xam ne ñëw nga ni sax dama blessé wala dara nga xam ñu yokkaat ñu ajaat ko 2 mois wala kii nga bëri waat moo gën mais woor moom c'est force kenn mënu koo remplacer da nga war a woor force waaw yàlla di la ci dimbali may la ci ndam lépp am mbër yu bëri yàgg nañu am na ñuy woor mais ñu dul woor ñoo ñàkk jom rek moo leen tax du ñu woor te loolu baaxul woor dafa baax ñëpp war ko def waaw. am na solo bërki démb gis nga temps yi réew mi ni mu yëngoo ci politiciens yi. ku mel ni Idrissa Seck gis nga génn sortie bi mu def ku mel ni Sonko président Macky Sall aussi mu mel ni réew mi fi mu toll ni mu ngi nekk ci jeexi jaaxa ban gis-gis nga ci am. waaw réew mi bu nekkee ci jeexi jaaxa yëpp xam nañ mais lépp lu nit wax da nga war a dal. lépp lu am rek da nga war a dal ndax lu am rek yàlla la kenn xëyul may sa bopp kenn xëyul fal sa bopp yàlla moo yor lépp doomu aadama nag jullit ñaan lay mën mais du force. waaw di woy def force wala damay nekk lii force du loolu yàlla da ngay ñaan yàlla yow mi sàkk doomu aadama yàlla yow mi ñu bind ñu ngi lay ñaan ci boppam di ñaanu jullit mi ngi lay ñaan yàlla na fi yàlla def président boo xam moo gën ci jullit yi loolu la jullit di ñaan mais du question da ngay dem di lakk ay pneu wala di taal ay kii wala ngay dajji magasin loolu lislaam nangu ko loolu sàcc la yéefar bu gën a bon boo dajjee maa ngi yéefar tey bu gën a mag ci àddina bi am déet nga xam ne du ñu julli du ñu def nga jël dajji seen magasin jël seen àll da nga koy la yoo yombal xiyam ma xamal la ci da nga koy layoo yemal xem bu dul woon loolu àddina tukki na bu yàgg ku neex attaqué wala jël àllam bu loolu àddina tukki na bu yàgg lépp rek nga xool da nga ciy xool yàlla loolu tey bu ñu xoolee dëkk bi ñu dalal seen xel
am de defaraat dëkk bi xam ne loolu baax dañuy mujj dem xale yi ñoom ñooy toog am de dañuy mujj dem xale yi nefi am de nekk ci jàmm nekk ci saraatal mustaqim mais tey kii wax la lii tey boo faralee tey Macky Sall waa Sonko mere la tey boo faralee waa Sonko waa Macky Sall tey mere la boo jékki-jékki ba si ñu ne benn ministre woo la ñu ne diw ki ministre bi wookat dem na ci waa Macky Sall la xaar ñu attaqué wu xaar ñu ni nervi loolu c'est pas loolu du yoon fii ñëpp tey mën nañu nekk nervi waa Macky Sall mën nañu am nervi waa Sonko mën nañu am nervi ndax boo fekkee booy daal ay station jàmm daj ay yëfu jàmm loolu c'est pas normal non de gars yi ñoom dañuy wax waaw gis nga dañ naan waaw boo bett réew bi waaw dëgg li mu mel ci réew bi doon loolu xam nga Sénégal tey dafa dem loo xam ne te nit ki balaa ngay wax dafa lay wóor mu leer sa bët tey Paaso ñun ñoo yorandoo fii ci kër àddina am di tey bu ñu nee Paaso day dem def ay nervi man ci boppam maa koy njëkk a bàyyi barke alxuraan nit da nga koy seede ci jikkoom Sénégal nag dañuy attete leeru leen moo tax yomal xeyam ñoo fa yëpp ñi nga xam ne ñooy attete li ñu xam ne xamuñu ci dara barke salaatul fàtte yomal xeyam ñooy yëpp nit da nga koy waxal ci njikkoom wax ko ci mbaaxam yonent bee ko wax sa mbaax wàññil ci mbaaxu nit ki dara ki dee ko wax comportement am de tey bu ko neexee mu faral ministre bi bu ko neexee mais bu ñu la gisee comme yow nekkoo faral nga ministre bi rek ñu daal di jël say yëf montage ni kii nii mooy jël xal loolu c'est pas normal nit ñëpp dañu xool ci yàlla xam ni yàlla moom lépp fii ku mu neex far fu la neex terewuñu kenn far fu la neex su la neexee sax nga dem ànd ak bàyyi ginaar bu la neexee nga dem sa daral ba tànn benn nag ni nag bi laa bëgg mu jël réew yooyu nit ku ne mooy xool lu ko neex mu ànd mais bu ñu forcer nit ñi ci loo xam wala def li wala def la loolu c'est pas normal waaw bàyyi ginaar la àndal moo tax gars yi di ko waaw non dëgg la àndul ko neex mu ànd ak moom mais ay Paaso day dem indi ay nervi Paaso dina nekk nervi Paaso bu nekkoon nervi man maay njëkk a defanteeg moom barke alxuraan dem di dóor ay ñoo xam ay Sénégalais comme ça loolu c'est pas normal réew mi lu ñuy bañ nit tooñ te li ñu war a lijjanti ñoom duñ ko lijjanti nañ defaraat réew mi ñaanal dëkk bi ñaanal àddina bi am de xool lu ñu war a lijjanti loolu mooy comportement bu ñu ko defee ñëpp dañuy am jàmm mais Sénégal dañuy xool imposant bu la gën a ci neex rek nga ne comme kii ka xam naa ko kat xaaral ma kii àndul loolu amul man tey ku ma ci gis tey xam ne man Sëñ Muntaxa da ngay xool tey lu mu def ci réew mi yëkkati àll yëpp jox loolu comportement la am de wala nga ne ñun am na ñu nekk Europe di saaga kilifa diine yi nga manifesto dajal defanteeg ñoom mais yow doo ko def yow calculé woo dara yow sa lii loolu baaxul li ñu war a lijjanti yi nga xam ne da nga ci am tiyaaba am ci yonent bi am ci Sëñ Tuubaa mi ngi fi ay bu xale yi nekk Europe ay xoom ay bébé rasta ñooy nekk foofu di saaga nit ñi ay ndey ay sëriñ kilifa diine te ñoom bu ñu nekkoon fii lijjanti naa ko balaa jant bee soo barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi taala bu ñu nekkoon fii lijjanti naa ko balaa jant bee soo nit kilifa da nga koy jox cër Sëñ Tuubaa référence la ci àddina bi Alaaji Maalik Si référence la ci àddina bi Bu Kunta Njaasaan référence la ci àddina bi Cheikh naa Cheikh Sat bu référence la ci àddina bi ak kunta yi ñoom ñëpp ci ba ay référence lañu ci àddina bi nit ñi dañuy xam loolu mais Sénégal lu leen neex da ngay gis sax ñoo xam ne ñoo koy xool di ko jéem a jàppale xam nga di ko jéem a kii pour xam nga pour toroxal bokkul dégg nga Sëñ Tuubaa leeral du ma dubb ba illaa yawmi diin Alaaji Maalik Si lu mu leeral kenn mënu koo fay ba illaa yawmi diin barke al fi ngay jaar rek ba xëy yow yaay dem ba ko fa alxuraan kenn mënu koo politique kenn mënu koo kër billaahi wallaahi taala da ngay jàng doo ko masque doo ko noonu la alxuraan mel dañ ko sukkandiku boo ci sukkandikoo ci alxuraan dara mëntu la réer waaw jànguñ defuñu dara xam nañu sax nit day am foo tollu da ngay yaakaar ne àddina mais nañu yaakaar mën na bañ a demee noonu te yaa ngi fi maa ngi fi yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér di nga ne waxoon naa la ko barke di nga mës a dëgg vidéo bi génn war ko barke da ngay yaakaar ne ñoo dara du la ci fekk mais da ngay dem ba benn bis boo xam billaahi di nga ko rëccu barke alxuraanu karim barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi taala parce que amoon na ñu mel ni ñooñu mais Batika man dafa xam lu ma jaaxal mooy fan yi dëkk bi day yëngu manifestation yi ñu gis ñëpp di génn Batika du génn du xuloo du kaasal jeunesse bi moom daal day toog ci rokkam rek xanaa daal gars yi dañ laa compal. déedéet Sénégal foo far nit ñi mer foofu ne fii laa ñu indi la difficulté boo nee maa ngi ci Abdou ñu indi la difficulté boo nee maa ngi ci Ibrahima ñu indi la si difficulté waaw boo nee Macky ñu indi la dif boo nee Sonko am de Sénégal booy def lu la neex am de barke alxuraan balaa caag yow da ngay toog rek jàpp bàyyi leen ñuy wax ba keroog ñuy fay wax ndax di nga gis ñu fay wax bàyyi jëf nit da ngay jëf noppi loolu la ànd fay da ngay jëf noppi mais boo kii ñu wax la wala daal fekk ñoom ñoo moomu ñu réew dëkk bi ku la neex da ngay wax lu la neex mais booy res wax da ngay respecté nit ñi du caagi ne da ngay jël nit wax jël wala jël nit diw def na li wala diw ne te yow tegoo ko fenn loolu c'est pas normal wala ngay wax ay nit ñoo xam ne wax bu leen neex wala ngay attaqué nit ñi def lu leen neex yow loolu c'est pas normal am de c'est pas normal nit ki booy digle taaru sangu yow da ngay sangu ba pare soog a digle taar
ñu sangu la mais yow sangu woo jàppoo wisuwoo defoo dara bëgg a fàtt nit ñi si loolu c'est pas man bëgguma loolu man dama bëgg chaque jour ñu ànd ak siraatul mustaqim man du ma tooñ doomu aadama man du ma jëw doo lépp li ma wax man lii laay ko gëstu lii la man dépassé naa fu may demee génne xeer di taal dépassé naa fu ma naan maa ngi dem di ànd dépassé naa loolu barke alxuraanu kër mais àddina loo si gisee deel ñaan ànd ak dal ku ma gis ngay dinaa leen lii waru la ndax kilifa nga da nga yor doom kuñ ci rey da ngay perte demal nga liggéey mi ngi noonu yonent bi dafa bëgg liggéey am de dem leen ngeen liggéey ji bu ngeen liggéey ba góorgóorlu ngeen liggéey dafa bokk ci jaamu yàlla boo liggéey ba waxtu bu mu la raw yàlla loolu lay bëgg jaamam tey ñu toog ñuy seetaan télé ñun ñëpp tey ñu waxtu julli jot julli woo loolu yow la concerné mais yàlla lu ko gën a daal jaam bi julli mais boo toogit wàññiwu la dara ndax yàlla noo ko jaamoo rek noonu la nit ñi rawante marché am nga ñu nodd nga bàyyi fa marché dem seetaani loolu respecté sa borom la ak jox ko cër loolu dugal nit àjjan mais toog ba waxtu bi passé ba beneen bu met ci fekkaat la fa nga soog a jël sànni si jaar këppal jugaat loolu noo ko yàlla noo ko jaamoo rek noonu nga koy amee barki na ba ñu waxaat xool réew mi xool lu fi am di defaraat dëkk bi am de tey doo nga xam kay ku mel ni Mansour Ba tey boo ko xoolee vraiment jeune la barki alxuraanu karim dafa ku neex a jàppale te mi ngi jàppale jeunes yi fii am de tey bu ko neexoon daan jàppaluma kenn jàng naa lépp am expérience am lépp mais lépp boo xoolee wàccee boppam ndax boo gisee mu def koo tàmm si famille tey boo xool démb julli gi xool fii tey ginaar yi ñuy fi ju kenn xamul nu mu toll ñu fi ñëw père suñu di naan suñu papa père yàlla na ko yàlla may wér may ko gudd fan comportement am ñëpp ko rafet ndax Mansour si papaam la jël ak yaay mère Dramé barke alxuraan bu la neexoon duñ ko def xoola kër gi ñëpp billaay ku ñëw ñu defal la say mbuusi ginaar defal la say soble say pomme de terre barke alxuraan ñii nga xam yëkkati xaalis jox leen tey loolu bu fi amul woon tey nga xam ne père nit ku baax la tey nit koo xam da ngay def noonu nit du la gën xoola kër gi ci kaw ñëpp tey fa la ñuy ñëw fréquente añ lépp bi la doo gis famille bi seen kanam changé koo ci gis mi ngi ree loolu nga xam ne comportement la barke alxuraan ko mais Sénégal da ngay doon doo xamante ne def ni ñëpp bu ñu meloon ne tey Mansour tey yomal xeyam du am layoo barke alxuraan ko xoola jël jeunes yi yëpp jàppale leen defal lu mu am mi ngi koy defal nit ñi wooy jël ñoom jox leen ay ba cag ñi dem leen liggéey ñii mu jox xaalis dem leen ñii mu jël mbootaay mu jël xaalis jox leen xam ne loolu comportement la am de nit ñu mel noonu tey lu ñu yëngu man maa nga ca barke Serigne Touba Mbacke lu ñu yëng maa nga ci ba ajjumal yomal xeyam barke alx du ma reculer du ma dellu ginnaaw barke Rasulullah ma defanteeg moom te ni may gisee ni barke alxuraanu kër musuma tox musuma naan sama yaram yow li nga def ni problème ku laal Mansour ma defanteeg moom barke alxuraanu kër loolu ñëpp na ma dégg àddina bi yëpp Mansour daa dugg ci làmb te moom mbëru làmb yi des fois ñu laale te ñooñ dañoo am doole ku koos ci laal bu ma ñëwee dootoo ko tollanti ko jour boobu nga peese liibaru dootoo matati liibaru coton ma defante ñoom ñu barke alxuraanu kër jeune la bu ko neexoon toog jàpp ñàmb wala mu dem France fukki mais defu ko dafa wàcc fii defal nit ñi ay boo yoo xam ba ñu gëjee bëri ëpp na 20 ans ñu ngi ci ñëpp mu tëggal leen làmb ñuy bëri kan moo fi ëppal 20 ans mu tëggal ko ay booy yoo xam ne ëpp nañu ba ñu bëree ëpp na 10 ans 15 ans ñëpp ay booy yu ndaw yi nga xam ne combat am bee passé yaa ngi koy booy gëj nañu bëri promoteur si dañu leen tëggal ay booy pap si yëpp mu jël leen di leen tëggal làmb te promoteur boo ne am de te ku ñëwaat mu tëggal la ndax bañ nga am siraatam am loo jox sa waajur loolu comportement la am de loolu rek gis nga àddina bu ñu ci nekkee nañu amante jàppalante ñun dañoo xamante juddoo 19 yarandoo 19 fii lu fi def rek nit xam nañ ko am de mi ngi noonu te kenn ñëpp lu fi def jërul yàlla de xamante nañ joxante nit ñi cër ku mag jox sa morom cër ku ci toppaat ñaanal askan bi àddina mi mooy loolu tey man te moo demoon bayit politique da xam ne Mansour juillet Santiane 2007 jël coupe bi tey ba ak jamono jooju ñu ngi supporté ñu bëggee woon football tey bu amaatee kay mu defal ñun dañ koy jàppale fu mu nekk ñoo nga fa barke fu mu nekk man maa nga fa barke alxuraan fu mu nekk maa nga fa am de lu mu bañ loolu laa bañ lu mu bëgg moom laa bëgg barke alxuraanu karim barke ku ko laal ma defanteeg moom ma jëflanteeg moom barke alxuraanu karim ku ko raay nabbi ñu ànd ma jëlaat leew raay la nabbi ñu ànd nabbi barke alxuraanu karim loolooy comportement barke alxuraanu karim loolu jiiri comportement la am de di ñaanal waa 1 ba 26 d'accord ci jaali dinañ ci jow mais actuellement da nga am sa dëkkandoo boo xam ni mooy ministre de la jeunesse ñii gis ci seen bopp ñi gis ci seen bopp gis nga ko mel ni dafa mbër ki démb génn na def sorti attaqué ministre bi yow moom xam naa ni ba léegi génn goo xanaa ministre bi dalaa compal déedéet man xam nga ñoom Tafa mën nañu ñëw attaqué ministre wala dara man ñooñu mais ministre tey ma du ma ci wax kenn loo xam lu ñaaw wala dara li may ñaan ministre lépp ministre boo xam da nga am li ngay def na nga ko gën a yokk jàppale nit ñi jàppale waa dëkk bi loolu lay ñaan mais mënuma xas kii mënuma wàcc suba lekkaat ko képp koo xamante ne yor nga sa bëgg a jàpp ndax lislaam moo wax loolu képp koo xamante ne am nga alal ci àddina bi te doo ko jàppale doomu aadama boo dee da nga koy layoog ñoom yàlla ne da nga koy layoo ba ndax alal ji dama la jox pour nga jàppale ci doomu aadama yi am de mais nit bu ne ba jël ñaqam di jàppale nit ñi ñaanal leen ko booba nit mënu la dara
barke alxuraanu karim ay yàlla bu def borom bi moo lay escorté yàlla ne du alal nga yor ko da nga war a jàppale nit ñi yow man xam ne dañ la koy laaj sa àll ji loo ci doon def jàppale naa si maa ngi jàpp ñoo xam ne lii comportement la am de tey képp ku yor sa àll di jàppale ñu la war a favoriser bëgg la xam ne ñëpp ñu ay nit yor nañ fa ay millions ay milliards tëj ko ci banque waaw defagul dara parcelle waaw yàlla baax na xam nga nit dëgg la mais dafa war a def dara parcelle nit ñi mi ngi noonu bu ñu nee def xam nga tey man boo dee xool kii sax kii ma ci yooyu lu ay tafa man du ma kii ak ñu man dem na ba diine bi moo ëpp ci man barke alxuraan kër sama billaahi wallaahi taala non dëgg la ay làmb yëpp dama demoon ba teg su mais sama rakk bu demee bay ñëw di nekk ci làmb dama koy jàppale muy Mansour Ba mi ngi barke alxuraanu kër tey bu ma demoon ba bàyyi ñëwaatee moom moo tax tey lu mu xew la ma jàppale ko ci barke alxuraanu kër ndax ba ñuy xale ñun dañu bëggoon fubal te dafa fubal fii ba jël coupe bi kon kooku bu yëngoo ci leen dañ ciy taxaw waaw dañ ciy taxaw mu neex mu naqari ko dañ ciy taxaw waaw ndax jeune bu baax la am talent am lépp ci parcelle barke alxo mi ngi jàppale ñëpp ko wax booy yu bëri tey amuñu woon mais jàppale leen am koo ci gis tey buy waxtaanam da nga naan kii la gën a xam bu waxtaanee kii nga teem ay xaritam bàyyiwu ci kenn bu ko demee ci ay xaritam yi ñu mën a ànd ay ñoom Seydou boobu ñoom foofu ñëpp bàyyiwu ci kenn barke alxuraanu karim ku ci xewle mu sol dàllam ñëw sawar du ko bu nekkoon daal sax dina jël vol wala dara wala Casamance ñëw jàppale waxtaan lu mu war a yu ma décidé nga xam ne kooku nit ku baax la nit ku baax la di ko ñaanal chaîne bi di jàmbaar yàlla na rëy ba waaw jàmbaar nuus ba rëy tout ci chaîne yëpp ci àddina barke te jël nañ décision boobu di ko ci ñaan képp koo xamante man Batika bëgg nga ma ci gis wala digg samay mbir ñëwal ci chaîne bi jàmbaar waaw jiir fu ma ne ñëw naa ci yow dëkk naa ci yow abonné naa ci yow képp koo xamante ni maa sama fans nga may déglu ci Europe yeneen chaîne yooyu say boo ngeen coupé ko waaw xam ne chaîne bii daal jàmbaar am de ki doon yuuxu daal am de ba mu tourné gis na lu mu yuuxu ñu ngi fii daal ci jàmbaar ba ñëpp daal di ma fi seetal waaw billa yow ku la laal barke alxuraanu karim billaay ma tas lex bi barke yow amal jàmm barke alxuraanu karim jàmbaar daal ñu ngi koy ñaanal lu mu bëgg moo xam ndax combat yu mu taxawal yëpp tey ñu ngi koy ñaan yàlla na ko tàmbale si bisimilahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax ñëpp a ngi ci ginnaaw barke rasulullah di wax mbër yi nag nañu am comportement chaque jour laay nañu am yar ñi nga xamante ne ñoo nekk yor mbër yi de ñoom mbër nañu respecté seen i fans ak seen i ménage ak seen i patron ñi nga xam seen encadrement nañ leen jox cër bu ñu leen joxul cër loolu mën na leen gàllankoor waaw ñoo xamuñu lañ noonu gàllankoor tey man kenn gënu moo rafet palmarès ci làmb amul mbër muy takk sa ngemb 1 ba 28 te daanu ma la mbapat ba ma ñëwee ba ci arène sama làmb xaw a kërëb am nga xam loolu conseil boo gisee ma leen wax loolu dama koo xam nit mën na daan dem ba si am gàllankoor yooyu yëpp dem nañu respecté seen staff yi respecté seen entraîneur ndax seen entraîneur dañuy yeew 5 heures du matin entraînement bëgg na bu ñu yoree seen xaalis dem def lu leen neex pasar wala dara loolu c'est pas normal dañuy ñëw mais bu dee goro ñu yow sukk raam mais boo ko joxul sax raamal ba si wetam ni ko fàttewuma la def maa ngi tuub maa ngi jégu loolu yàlla da lay gën a dimbali mais mbëri respecté wuñu seen entraîneur seen staff mbër moo ko gis da ngay mujj xalangu doo bëri mais xalangu ngay mujjee barke alxuraanu karim bu ñu ko defee jàmm dafa baax am de nit ñi nag eggaat ci jaamu yàlla am de ñu gën a fàtte jaamu yàlla ndax àddina dee day bette man loo nekk sax ci deel xool waxtu bi moom bul ko tardé waxtu liggéey bu jotee liggéey waxtu julli foo ko déggee ñu nodd bàyyi lépp demal nga julli ndax dee day bette bu doon ñëw ordre ñëpp dinañ dem àjjana barke alxuraanu karim ndax ku sa papa gaañu kan moo ci war a topp sa yaay booy day préparé pour jaamu yàlla bu jaamoo yàlla mi ngi noonu bu maire bi demee taaw bi kam mais du ñëwee noonu désordre lay ñëwee kenn xamul kañ la ak nan la ak naka la barke alxuraanu karim barke rasulullah day bu nu wax barke nit reer waxtaan nag yow reer ba fu tëdd yeewul kenn xamul kañ la ak nan la moo tax nit ñi delluwaat seen xel ci yàlla lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ñi nga xamante ne nekkuñu ci yoon yàlla na leen yàlla nit ba ñu jubbati ko tig leen ci yoonu siraatul mustaqim ndax ku ci tege doo jën ba abadan billaahi wallaahi taala di ñaanal unité 1 ba 26 waaw parcelle di leen wax ñu ngi leen di baalu àq yàlla nañu yàlla boole baal xaare leen aj ñi nga xam ñoo fi yàlla xaare leen ajjana ñu fi nekk yàlla bàyyi leen fi ndax loolu comportement la loolu comportement la ci réew mi di waaw di ñaanal nag suñu papa père ba lu rafet lépp lu Mansour def ci moom la ko gisee yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak suñu yaay mère Dramé am déet ak ay doom ñëpp daal fu mu ne kontaan nañu am déet di ñaanal tey ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey mbër yi nga xam ne bëreetu Papa Sow yàlla may ko fi leneen loo xamante ne lu gën lool ndax comportement la làmb moom yaay xool ba heure bu la neexee nga daal di bàyyi di ñaanal réew mi di ñaanal kilifa diine yi am déet di rafetlu daal seen taxawaay jàmbaar ne ñun de abonné nañu si yéen ba ñu si dara.